xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Tabaski Ngom ci coowal détournement te deniers publics bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Moustapha Diop démb jëlee woon nañ ko ci kaso bam nekk daal di koy yóbbu ci kanamu juge d'instruction financier ngir kookee daal di layoo jëmale ko ci luñ ko toppee. c'est li ni mel Tabaski Ngom ne ginnaaw bañ ko tabee ngir mu daal di nekk agent comptable particulier ci biir Aproxi ne directeur général ba mu fa fekkoon te muy Momat Ba ne kookee moo ko njëkkoon a dugal ci ay mbiru tooxi duuna ci réew mii di Sénégal ndax ne kookee di Momat Ba ginnaaw ba mu fa nekkee akub agent comptable particulier da ko proposé woon ngir mu daal di débloquer nu mu gën a gaawee 70 millions de francs CFA ngir ñu daal di accélérer benn virement bi nga xam ne Moustapha Diop moom moo ko daal di soxla te moom mooy seen ministre tutelle. ne si li ni mel nag dafa bañoon ba tëdd ci suuf daal di xamal kookee di Momat Ba ne am xamut fu muy daal di jëree xaalis bu bëree boobee ci benn temps bu gàtt waaye ne kookee di Momat Ba da koo xamaloon que ne ngir li ni mel daal di antu lu yomb la na daal di créer benn marché bu fictif bu ko defee xaalis boobee mu daal di koy génnee te du am benn lënc-lënc ne ba tey mu dafa continuer woon daal di bañal kookee di Momat Ba sàkku teef boobee mu amaloon waaye ne li ni mel teewuloon tamit Momat Ba daal di jaar ci suuf daal di créer propre marché fictif am ba noppi daal di trouver benn fournisseur bu ñu dippee Mor Gueye ba noppi daal di débloquer lu tolloog 900 millions de francs CFA daal di koy jébbal ki ñu dippee Moustapha Diop mi nga xam ne moom moo nekkoon seen ministre tutelle. nee nag ginnaaw bañ débloqué 900 millions de francs CFA yooyee ba daal di koy jébbal Moustapha Diop ne si ginnaaw si la kookee di Moustapha Diop daal di jaar biroom daal di koy jaajëfal ci opération boobee mu daal di amal te ne moom yëgul woon tinul woon ndax kii di Momat Ba ci ginnaaw ndoddam la ko defoon waaye ne li ni mel teewul Moustapha Diop daal di jël lu tolloog 2 millions de francs CFA daal di ko koy may ba noppi daal di koy xamal que ne ba opération boobee réussir moom moo ci daal di jàpp te daal di koy xamal tamit que ne yeneen agent comptable particulier yi ñoom ci marché boobee dañ doon laaj lu tolloog 20 millions ne sëgëm nag moom laajut dërëm mu jëloon 2 millions yooyee daal di ko ciy may. ne ci bés boobee nag la relation yu douteuse daal di juddu ci diggante moom ak kookee di Moustapha Diop ne relation boobee nag dafa dem ba daal di amélioré wu ba kookee di Moustapha Diop daal di mujjee nekk corom. nee na ginnaaw ba kookee di Moustapha Diop nekkee corom daal di koy gëmloo ko ne dina ko daal di takk ne kookee di Moustapha Diop si la tàmbalee di ko laaj ay somme yu bëri lool ba jéggi dayoo ne kookee di Moustapha Diop njëkk na koo daal di laaj lu tolloog 700 millions de francs CFA si yi nga xam ne da koo daal di débloqué sans autant sax mu daal di koy poser question ne ci 700 millions de francs CFA yooyee kookee di Moustapha Diop 200 millions de francs CFA rek la ko ci jotoon a daal di delloo mu daal di koy delloo ci kees bi nga xam ne xaalisu sénégalais yëpp la waaye tamit ne ginnaaw bañ jibee élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mii di Sénégal ne kookee di Moustapha Diop da koo laajaatoon lu tolloog 300 millions de francs CFA te ne ci 300 millions de francs CFA yooyee kookee di Moustapha Diop da koo gëmloo woon que ne bis bu fi daal di nekkee akub député biir assemblée nationale dina ko daal di fayee benn terrain bi nga xam ne biir Almadi la daal di nekk te boobee ay milliards yu bëri la ci war a daal di mën a am waaye tamit ne ginnaaw ba kookee di Moustapha Diop faloo daal di nekk akub député biir assemblée nationale si la tàmbalee di ko oo te du ko daal di mën a jot. ne tamit kii di Moustapha Diop mus na ko yóbbu ci benn sëriñ te ne lu leer ba am moom mooy que ne sëriñ boobee ba mu ko sangee ba noppi lu taxoon a jóg kookee di Moustapha Diop moom mooy lépp lu mu ko mën a daal di laaj mu daal di ko koy jox ne léegi la dem ba daal di xam que ne loolee moom moo sababoon kookee di Moustapha Diop yóbbu woon ko ci sëriñ boobee. kàddu yu ni mel la kii di Tabaski Ngom daal di yëkkati démb ginnaaw ba muy jàkkaarloog juge d'instruction bu nekk ci parquet financier ci réew mi di Sénégal di layoo jëmale ko ci xaalis bi nga xam ne dañ koo daal di jiiñ que ne moom moo ko daal di luubal ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.